waaw gars yi gis ngeen mbokku internet ci Wëndeel TV gis ngeen gars yi denc nañu Halima Gaye ba noppi këram gu mujj nga ñu ko gunge woon ñu ngi nii di ko woon ginnaaw ginnaaw bañ ko dencee ci li nga xam ni yàlla digle ci ab jullit waaw lu doy waar dénk nañ suñu borom bi dañ toll nii ñëpp amoon ko ginnaaw xanaa bañ ko defalee ay ñaan léegi nag li nga xam ne nag moom la liggéey moom fi toll nii day wéet ak bàmmeelam waaye ñu ngi ñaan suñu borom ci yërmandeem moom mi nga xam ni moo ñu find te moo ñu bu ñu soxlaa dañuy yóbbu yàlla woyofal suuf si kawam gis ngeen Kader mu ngi noonu ci frèram bi Kader waaye nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi waaw frèram bi Kader naa gars yi dañ koy rawale ndax émotion waaw xoolal man maa yegg si kii yéegal waaw ana oto bi Kader a ngi noonu ci frèram bokk ak moom rek waaw Kader a ngi noonu ci frèram damay daw taalal gaaw mu gaaw ñu fekk waaw gaa yaa ngi nii ñi nga xam ne ñoom la ko les interventions sont les ci loolu yow. nice. cool off. déedéet dama doon xaaral ak client rek ñu dem waaye doo fa gaaw aca nan la. comme daal trip yëpp moo tax quoi. non fii mën naa ko la. ka ma xool foofu mais dafa naa fees de. mën naa ko dugal sama xol. yow jur bu xamee fan la sax ñu jël suñu taxi. Hey. Mais waaye ku rëy. affaire bi moo soq quoi. mu demee. ci bal. waaye yaa ngi ci jaww. dama ñëwoon ci kii bi. naka ba yaa ngi filmé. mais foo ne léegi. mais maa ngi fi maa ngi ko. ana Seydou. Seydou mu ngi fi. waaw yaa ngi ci jaww. naka ba ana ngeen nga ñëw. ana waaw xaw naa gëj a gis. lépp jaww. maa ngi nag da nga xamante ni ci biir ba léegi di tuur xew bi sur internet Yoff TV pour wax leen ne rek ba léegi am na ñu nekk ci morgue Grand Yoff bi
ñi nga xamante ne sax ñooy employé yi ñoom tamit ñu ngi fii tey ñun ñëpp ñu ngi taxaw fii tey ci Fapal daal xam naa ni yéene woon na trop ñu bëri tey génn nañ di ci xewal seen ay xol neexul waaye xam nga àdduna léeg-léeg moom pour que yàlla dogalam ku ci mën dara na nga nangu suñu borom rek ay mbiram moom nangu ndogal suñu borom moom moom mënu ko dara jaam ak pexe rek pour que yàlla dogal loolu rek la moo tax daal ñu ne yenn njëgën naa ne ñu ba léegi di génn xool xool bu oyof yi ay xool oyof na ñu bëri ñoo xamante ne tey ndax ñu tey taxaw loolu la mais xam nga rek leen waaye nag ñi ñaa ngi tuur xewal ñaa ngi tuur xewal ñëpp ñu ngi yuuxu di jooy ñoo ngi jooy suñuy xool fi ñu ne gis ngeen ñu bëri nit ñu xewal ci dem bi ñu bëri ñu donc loolu tax gis ngeen nit ñëpp a ngi dem ñu ngi dem suñu xewal nit ñi génn non kii bi la quoi. góor ak jigéen frère am dem nañ waaw mënu ma ko. non gis naa ko mais. day arrière ñu arrière tuuti ma ko mën Fadel ñu nga porte bi nag mooy dem na rek moo yor flash bi may ko suñu borom suñu jigéen ñi suñu sëy yi nga xamante ne ay jege ñaar lañ mbokkam ay deretam ñoom ñëpp secrétaire bi gëmuñu woon ni sax lii mi ngi tuur xewal rek ñu ngi jooy ñu nag ndogal ak tiis bu dal suñu kaw waaye dañ koy nangu ndax xam nañ ne suñu borom mbiram moom